jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram. bon jéggal na ma si ñàkk nuyoo bi mais li may wax sa bëréewul parce que ñi ma seexal langue yi duñu bëgg lu yomb waaye duñu bëgg lu yomb parce que 1 2 3 ñu dañuy mars te duñu am autorisation léegi bu ñu wàcc si télé bi fekk fa takk der yi ñoom seen wàllu bopp ñooy dagg seen biton pëndal seen yaram ti yuuxu quoi 1 2 3 yéeg si woto police bi bu ñu fa ñëwee police bi la puusal ngay yuuxu ti xaar journaliste yi ñoo photo la ak police bi loolu nekk propagande quoi nekk publicité gratuite photo police yi kese lañ bëgg xam nga te loolu dafa yomb am na ñoo xam ne sax bu leen police yi jàppee dañ doo si oto bi da ngay gis dañuy taxaw si buntu oto bi jàpp mooy bu mu dëgër di xaar gars yi photo leen bu leen photo bu pare bu leen gisee si biir oto bi dañuy ree di kaf pare nañ si xeexuñu dara photo police yi kese lañ bëgg publicité gratuite propagande loolu nag moo fi dul amatee police yi dootuñu génn fu ñu toog la ñuy toog léegi man maay génn ak samay ministre ak samay député képp ku fi wàcc ne da ngay marche ñun nga koy jàkkaarloo bu mu sax saab journaliste bu la photo boobu ñun daan si nekk publicité bi nekk 50-50 nga am si buzz ñu am si buzz voilà léegi loolu yëpp weesoo ministre yeeg député yi képp ko xam ne man fal naa la samedi am nañ réunion waaw am nañ benn groupement bu ndaw parce que dañuy def benn séance de entraînement bu ndaw parce que dimanche mbër yi nee na ñoom ñooy wàcc si ñoom lañ koy njëkkee nee na ñoom dañuy wàcc mars mbër yi léegi ñoom lañ koy njëkkee damay wàcc samay ministre ak samay député ñu jëflante ak ñoom moom sax sap ba gars yi xam ni mooy loolu quoi dëkk bi nekkul ni ngay def n'importe quoi allez merci mais attends samay ministre ak samay député bëgguma benn lay benn excuse ay sama boppay métti ma am xew dama am samedi ñëw leen yéen ñëpp si regroupement bi waaw ñu préparé dimanche ak mbër yi parce que mbër yi tamit ma allez laay amaan ngeen problème sa waa ji daa mel ni bii paa fowul de bu dee mbër yi ngeen di tere marché moom garaawul da ngay yor sa yat rek te bañ a songoo bul songoo ak ñoom de ay waaye sama patron bi am na problème di mais non attends awa kii conseil yi jot nañu wax parce que conseil yi ñoo ngi seetaan lu gaaw awa parce que samedi bi passé fi lu ñu jël doxloo ñu ba jëm ñaajo voilà nii comme ñun duñu toog si bureau yi nañ génn dox wax suñu wane opposants yi ay doxkat lañ duñu dox ba jëm ñaajo dama ñàkk tooy xëy tey mu ñëw ni mbër mais fan ngay marché ngay mbër ñun nekk ñu ay takk der lii dafa métti voilà moom lu ma waroon njëkk def dafa doon bàyyi ba jaaykatu fëgg jaay yi wala jaaykatu parfum yi ci marché ñu njëkkee ko si ñoom pour suñu yaram xaw ko miin voilà wala étudiants yi sax duñu xaw a garaaw quoi parce que booy yooyu duñu sonn mais xëy suba bëgg dal si ay mbër mais ça c'est n'importe quoi man ma delloo ko poste bi mu ma jox moom ba gën a may yaakaar loo ay mbër awaa mais loolu garaawul mën naa ànd ak chauffeur bi oto bi daan si def ndox boo sonnee rek ñu may la ndox ñoo ngi sa wet su demee ba affaire yi tàng rek da ngay roccoo ko dugg si biir oto bi naan ndox noppalu génnaat loolu kase la affaire bi technique rek la mbooloo mee tax du la gis mais awa li nga wax lépp lu nice la si lu rafet la mais nekkul yaay wàcc si terrain bi yow si oto ngay toog man may wàcc ak ay mbër awa tu vois booy yi ni ñuy bàkkoo gis nga ni bàkkoo yow déplacement yu booy yi di def gis nga booy yi ni amee doole nu nii ne awa man sama yaram bii sonal naa si leneen lu ay faqat ay teeku biir awa man mooy loolu quoi je démissionne quoi bàyyil ma démissionner awa parce que nee na bëggul benn excuse su waxul woon loolu naa ne ko sama tante dafa feebar wala sama doom dafa feebar mais nee na bëggul loolu ku wàcc te la bëgg kon kii awa ku nu dóor la bëgg président nag bul saalit affaire yi moom mettiwul da ngay xool rek yow daal fexeel lekk ba mbëri bul songoog ñoom bul léewtoog ñoom bu nu jee jub see rek duggal si oto bi yow daal yaa ngeeg say tànk boo gisul loo xam rek dawal ñëw mais awa maag yow waxante woon nañu weekend bi sali lañ koy passé awa mais man su ma demee mars ba dimanche weekend bii di ñëw hôpital laa koy passé awa et loolu du ma ko def comme conseil yi nangu wu ñu wax awa man mooy loolu gisuma beneen solution bu du démissionner parce que moom il est protégé moom bu ñu demoon tey jii si marché bi kenn du ko xool di ko dóor mbëri duñ ko dóor ndax rus nañ ko ndax grade bu mu am mais awa man kenn xamuma moo ma fal gaa mais kenn xamuma te man dama yomb caxabal awa jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram, page, Facebook.